oui ma xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni maanaam dafa naqaree jaamu yàlla. dafa nekk réew moo xam dafa naqaree gis. dëgg yàlla man nag xale bu jigéen bi war na rasulullaay man comportement man ne du ma ne dëgg yàlla ba ñu ma ko sax waaye man neexuma parce que man yooyu noonu mooy loolu quoi te wax dëgg yàlla ak bi mu def ànd naa ci ak moom xam lu tax ma ànd ci ak moom. nit tey bokk sa mbokkum jullit tey bu feebaree nga taxaw sàkkul ko ay ñaan bañ ba mu am ko maanaam li waroon def maanaam nit tey dafa baax ci nit dañu waroon a bàyyi bañ ne dégg nañ ne xaaj bi kat luubal na ko yaa ngi dégg wala bañ dégg na xaaj bi kat sàkkal na ko tax boobaa nag ñu mën a dal ci kawam mais man li ma jàpp xam nga li ma jàpp Adamo dafa am ak moom ak rànkiñee man sama xel mu gàtt laay wax xam nga Adamo moom saay-saay la doomaraam la dafa am ak moom ak Adamo yàlla xam ne bu ma doon wër seytaane bi gën a mag àdduna bi moom laay jàpp barke yéen yàlla moom damaa yaakaar jàppul de doo gor waaw dig man li ma jàpp dafa am moom rànkiñee ci li ma xalaat boog laa ak li ma analyse ba gis ko dafa am moom rànkiñee wala ñu yónni ko rek comme moom ci non yónniwuñ ko Adamo dama xam jikkoom Adamo noonu la mel gis nga Adamo naa fekk la maanaam bu jotee tey ji bu jotoon ak badam yi xam nga nu muy def maanaam lu mel ni ci lay profité pour jëm laa yàq Adamo xol bi baaxul barki yàlla xol bi Adamo loo ko def da koy denc xol bi baaxul daf dëgg ca coow soirée ba la woon ca coow soirée ba moo ko doon xasee xam naa ca la jàppoon ba tey seytaane la xaw ma xale bu jigéen waaye dëgg yàlla xale bu jigéen lu mu def keroog dama ko rafetlu ndax parce que bi mu soxna si tëddee feebar wóor na Serigne Touba dafa faa fekk maanaam affaire bi métti ko trop mu jug dem sàkku ay ndimbal ba am 8 millions xam nga ni bu doon dañuy waxante dëgg suñu bara nit ku dëng di yëkkati ba am 8 millions taxaw ci télé bi naan am naa 8 millions wala nga taxaw ci réseau na am million daan mën na dina trois yi génn 3 na 3 la am lu ci nit man mais xëy na xam nga xaalis dafa doy waar tey jii xam naa li muy bañ mooy mu téye ko xaalis bi maanaam nit wax na dëgg xaalis kenn xamul nu mu demee ndax mën na koo téye nit ñëw jël xaalis bi wala nit am yëpp mën na ci am xam nga ne 8 millions nañu waxante dëgg 8 millions du yoon ñu koy dugal ci carte man bu doon mën a bokk du ma ko dugal ci ay wépp du ma ko téye sama kër 8 millions ci yoon banque la war a dem mooy yoon wala mu dem ca yaa ngi dégg te moom bi ñu doon réglé de li mu doon a bërigu Adamo profito ñëw di indi sànn man li ñu wax bi mu waxee laa xam ne kii Adamo naa fekk la quoi parce que dafa am ak contrat gaañ boobu noonu xaw ma King Sali la xaw ma am na lu mu seq ak moom Adamo intérêt dong lay dox man dama koo xam bu baax. intérêt Adamo dafa bëggoon mu dem hôtel ba. xaddi fan yii doon na fi saaga booy gaañ boobu muy faral xaw ma King Sali xaw ma ana King ak ay King suñu Sali mbaa gaañ sa bopp King loolu dafa dafa intérêt dong la toppee copain bi fi mu toll Adamo comme ànd ak yow intérêt la toppee barke Rasulullah léegi nga gis mu tàmbalee saaga copain mais kee deful dara kee jàmbaar la te dëgg yàlla liggéey na joxe ko kon nag man wax dëgg yàlla man du ma leen seetaan sax man góoma leen yow dëgg yàlla ak tudd xale bi jigéen bi dafa dama ko rafetlu waaw mais dafa dañu waroon a bàyyi ba mu def ci lu mu war a def boobaa ñu mën a ci ko waaye di comme mu ngi liggéey di loolu Sénégal dafa naqari Sénégal dafa naqari jëf am na ngay def lu baax nit ñi dañ lay découragé loo suñu yëpp lu ñu bëgg mooy découragé loo ko xam nga ba noppi tourné di ko dóor ci kaw ñànku loolu baaxul quoi Sénégal moo bëri ay naa fekk te pourtant moom laayit na de mais ba tey waxul waxu ñànku sax moom xale bu jigéen waxul waxu ñànku lépp xale bu jigéen kay wax na ci ñànku waaw déedéet xale bu jigéen boo xoolee sax ci Mame Ndiaye la gën a wax te ñànku Sénégal maanaam moom naa fekk bëri xale bu jigéen boo xoolee si Mame Ndiaye sax la gën a wax ka ma ñànku suñu bara parce que dañ koy xeex dañoo coalition di ko xeex bara am na ñoo xamante nii barke Rasulullah ndaw si tëdd nii mënoon nañoo dem ci suuf faj ko ba mu wér kenn du ko yëg mais Sénégal moo léegi dafa lan moo fi dof maanaam télé la écran lañ lay teg nga door a mën a joxe wala nga mën a wax loolu moo tax moo war a nuyu naa leen yéen ñëpp mën naa si yàlla tax tabay def ngis tal nag mën da wees luuti nga toog suñu saa moom ba muy def loolu Sénégal daal réewu ngis tal la ku fi taalu caméra kenn du la jox dërëm maa ngi leen di ziar mën naa Adamo naan dem na fa yóbbu na fa nangam loolu moo la xamal affaire yi ma ne la affaire yi fi mu doon Sénégal dafa bëri affaire yi na te sëñ bi loo si xamul promotion carte waaw loo si xamul King Saliou dafa bëggoon xale bu jigéen bi fekk ko hôtel Radisson kon kooku naru woon mu jug am na lu ñu doon pexeel xale bu jigéen bi wuy ma waaye bu sa ndey liggéeyee duñ la mën a yàq
dañ koo bëgg a dañ yéen maa leen di ziar yéen ñëpp wala delloo ziar. moom loolu lañ bëggoon. gis naa loolu ci mën a dégg Sénégal jikko yi ñoo yàqu loolu ci mën a dégg rek jikko yi yàqu na. xalaat lay jëriñ xel xalaat lay jëriñ. ndaxte bébé Eva moom amul lu mu dimbalee lam am muy 350 000 jox na leen ko dooleem joxe na ko ci dooleem mais foog mu taal laay parce que Sénégal Bada sax moo ñu waroon dimbale xasal ñu Adamo tey parce que ñun yaakaaroon nañ ci moom mais mu ñëw di dégg soxna Eva bébé Eva dafa la soxna si yaayam wax na ko nee na bu ñëwee yëkkati na 150 000 jox ko ñëwaat jox ko 200 000 ne ko sama alal sama doole bopp la loolu foofu laa mën a yem mais maa ngi dem taal laay tël ko dimbal kon kooku mënul bañ a siiw parce que jox ko ci doole boppam bañ naan waru koo wane waru koo siiw foog mu siiw moom sa xaalis bi kenn da koo moomu gis nga xaalis bi kenn moomu ko buñ ne sa xaalisu jàmbur bi parce que xam nga yéene bi mu si am rek moo tax mu ñooy moom ko malade bi moom ko mais xaalis bi xaalisu sénégalais ñoo dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm mais à cause de moom nag bébé Eva parce que dam ni taal na fi waaye bi tàpp ñu ba amul sax 10 000 yu mat de mais bien sûr si bébé Eva laay wax waaw barki dem boo njaay xale bu jigéen bi doon wax loolu moo betti nit ñi xam nga li problème bi mooy bébé Eva dafa am fu mu nekkoon yaa ngi may dégg ñu koy yéene sarax léegi nag mu am beneen voix bu am ay nit yu baax mu jug rek ñu ne tey mu dee am nit ñu baax bañ ko gisee ci kër Aba Show mu nekkaat ci Eva Séduction am nit ñu baax léegi tàllaay fam ñetti fan donc mu dajale 8 millions loolu moo leen jaaxal amul mënut a am loolu waaye de bu doon xale bu jigéen bu moo la bu taxawaalu est-ce que dina dekk kenn micro mu koy jox xaalis 8 millions du duñ ko am 1 million yu mag duñ ko am kon nag am na ñu def lu baax amuñu ko war a wax jërëjëf lañ ko war a wax mais ay lu tax mu koy filmer mais amul dafa ñaan ndimbal foog mu filmer ko Sénégal fi boo filmer wut kenn du la jox dara te nii mu def nii dem leeral ko suñ seen kii fee nii chaque jour ñu teg malade boo xam ne lépp ngay gis noppi na kay mais def li muy def kon lu tax muy noppi bu noppee ngeen si sol ko lu tax muy noppi Eva waxkat la moom wax sax ko jik moom si réseau yi la nekk comme ñëpp du noppi parce que tey jii soxna si may ma tey jii bu demutoon leeral ko nii ñu ne lam fa yóbbu matul loolu lu tax bonewu ko dafa waxoon nangam rek ci Sénégal yi moom la seen jikko yi yàq loo def lii ñu ne lee xam nga dafa li dal sax a jàpp sa ñaaw mais Bada am nga problème ak banque bi Bada mooy ñoog banque bi reçu baa ngi ne faa wala reçu bi banque ko retiré wala reçu bi reçu bi wala li passe jàmm la soxna si pardon ma laaj ma posé question Bada luy problème moom banque bi soxna si pardon tuuti may ma posé question Bada yow da maam lan mooy sa problème banque bi ak xaalis bi yow lan mooy sa problème yow maam dafa yaakaar ne bu ko tegoon ñu sàcc ko xam nga lu ñuy wax moo ko lekk loolu la ñuy wax kenn sàcc moo ko lekk lii mu ñëw kenn ko dem ci néeg déglu ko nañ digloonte rek oui ma damaa posé question Bada maanaam yow xaalis bi yow maanaam yow lan nga ci njortoon ne maanaam booy bi xaalis bi compte bi nga ko bëgg a dugal ak yooyu yow lan nga ci njort xam nga xel dafa xaw a kii quoi yow lan nga xalaatoon xanaa yow déglu woo débat bi. déglu naa ko de. mën na la. waaw Fadel bi nga xamante ne moom mooy Dakar Buzz moom moo njëkk a def interview bi dafa interview ba pare. waaw daa jël numéro téléphone xale bu jigéen bu taf ko ci kaw écran bi. waaw. da ku bëgg a woote rek. ku bëgg a dugal sa xaalis da ngay dugal ci defal la Wave defal la Orange Money. lépp ñu affiché ko. waaw. boo demee bay laajal di ketal ku toll noonu. ay bébé Eva wuru sax joxe numéro am. parce que mi ngi ci am ay contact mi ngi ci am ay bénéfice daa war a jël numéro femme bi joxe ko ba lu dugg ñu xam ne temps dugg na ñu déclaré ko ne ko temps dugg na waaye bu jëlee xaalisu jàmbur takk ba mu dëgër ñu koy jox ay 500 000 muy yóbbu di versé 1 million mu yóbbu versé 2 millions mu yóbbu versé loolu bankam compte bankam ngay yëkkati ma ngay yëkkati relevé de compte bankam looloo waral Eva waaw yóbbul xaalis ci jiw ba. mais Bada wuy ma Bada na lu baax rek su ko neexee kay. Bada loolu du yoon du Bada yow yaa ngi nii ko lépp laaj la woon yow Bada mais ni jàmm yow wi mi la ma laaj Bada waa dégg ko kii laaj Bada dégg ko mu laaj Bada yóbbuñ ci chance boobu parce que wuy ma Bada man mosoo ma gis ma ket waaw wuy ma dama laa laaj Bada waaw yow exemple tey yow boo ma dénkoon 50 millions nga yaakaar ne yow boo ma astafra boo ma dénkoon 5 millions nga yaakaar nan laa koy def yow
loolu débat bi du foofu ok. non dama la expliqué kon bi ñu foofu xam naa ko mais comme tey boo ma dénkoon 5 millions xam nga lu may def. wax débat bi du foofu du ma la ci tontu du ma wax ak yow. gis nga daal sëñ bi loo xool ñaaw la ñaaw nga ciy gis. bëgg li mu ko bëgg a xool loolu lay xool. ñoom daal jàpp nañ ci bébé Eva bëgg naa tukki xaalis bi mu dugal ci kontam mun na cee dem tukki waaye nag bu baax sax yàlla dana fay lu baax bu ko neexee sax xam nga nuñ ko mu ne lekk na xaalis ba man sëñ Bada léegi nag ku mënuñoo wax loolu leneen la ñuy wax sëñ Bada loolu la rek sëñ Bada xam man lan laa jàpp ne moo tax mu jël xaalis dugg ci kontam ci li ma jàpp bokk sama xel mu gàtt maanaam bañu am problème ci xaalis bi looloo am sax loolu moo am dugal ko ci kontam ndax àdduna dafa doy waar comme lu mel nii rek ndax fi mu toll am na ñoo xam ne ci lu mel nii donc lañ ko doon xaale mu est tey jii ñu mën koo yàq dara Sénégal noonu lay imaginer muy jël xaalis di ko dugal ci ay micro-ondes loolu ñu ñaanal ko mu am ko te coono daj yëpp ñaanal ko mu am coono nga ci moom bi mu daj yenn nga ci moom yëpp moom ñaanal ko ci loolu yow li ma la wax barke Seexul Xaadim man du ma leen seetaan seen série du ma kii mais man acte bi mu def tey daf man neex kii man jaaxal na ma waaw lii la lii de mooy Sénégal far boo am yàq ko jëkkër yoo am yàq ko Sénégal soxor bi fi ne soxna si xam nga luy wax ji mooy amul lu ñu wax rek xam nga lu ñu am lu ñu wax ñu ne xaar ba sëy nekk na ko waaye léegi nag comme loolu lépp amul foog ñu am fuñ defandu loolu mooy wax ji demoonte filmé wu ko sax dañ naan lekk na xaalis ba Adamo moom daal gàcce ngaalaama yàlla na ko yàlla fay bokkul loolu ay waay yàlla na ko yàlla fay waxal yàlla na ko yàlla dajaleeg milliardaire boo xam ne boo xëyee suba ba tey xoolal suba ba tey doonam yëpp waaye yëpp nag moom lañ àndal suba ba tey nag ñun ñu ngi koy waxal lu baax ñu baax ñu bokk ak moom affaire showbiz bi ñu bokk ak moom seeni affaire seeni bagage ñoom neen la loolu ñuy defante rek ñoom rek ñoo ko si ŋaaññi mais ñu Sénégal la gaa yi moom lu baax doo ngeen ko waxal dañuy soxorante ma ne la gis nga wax ji sax dafa àtte boppam xamul tax wax ji àtte boppam soxna si parce que bi ñaan ko duggee nee na dakaa yóbbu si sëñ Fallou Ndiaye Rahma sëñ Fallou Ndiaye Rahma rek ba fa nekk rek malade boo fa yóbbu mën na faa gën a feebar rek ba fa nekk bala ngaa dugg di bëgg a dee xanaa nga am urgence loo xamante ne nii daal gis nga lii daal lañ fi gis muy lu négatif lu positif lu baax loo xam ne lu bees sàq la Sénégal muy wax bokkut Sénégal bës ku ne xam ne seen internet bu mag la li mu am ci ay liggéey extérieur kenn xamul lu toll la jëlee 20 millions dara ci dama leen laaj xale bi dajale 8 millions rek ñu ne tey ñu dee dama leen laaj Eva bi di xale bu ndaw toog néegam ba dajale 8 millions oui ma dama leen laaj soxna si tey jii nii est-ce que bu joxe woon numéro boobu noonu est-ce que tey lim dajale tey dina ko dërëm duñ ko jox dërëm duñ ko jox dagam dajale na ko jamono jii nii am na ñu fi ñëw di xaabar di wax place Adamo googu noonu lim dajale wuñ ko waaw yow Adamo de xam nga lu mu bëggoon liñ Saliou yóbbu xale bi hôtel bi subaa mu am lu ko kaawee waaye yàlla dimbali ko mooy Eva li mu la jële nii keneen ku fi taaloon sa live doo ko dajale sëñ Bada mii naan nite la xam ne ni kem bi doxee man li ma jàpp mooy Adamo dul ma wax la Adamo damaa jàpp ne gaan bi def na ko indil ma ko hôtel bu ko indee Adamo day ne ci hôtel pour mu jàpp ko ba jàpp ko yàq daram yàq carrière xol loolu antuwul nag voilà antuwul moo tax mu ne tey mu dee nag looloo tax mu yàq dërëm kuy def lu baax tam yaa du la seetaan de kuy def lu baax jaamu yàlla boole ko ñànku ne ko demal ànd ak ñànku nga yóbbu xaalis bi direct wan leen ne leen dangaa naroon a joxe mais boo xoolee King Saliou sax narul woon joxe écran yi doo nga tax ñuy joxe écran yi doo nga tax ñuy joxe écran yi doo nga tax ñuy joxe duñ joxe bari na ci ba ci milliardaire yeeg wala mu alal yi génn wàll ñëpp écran moo tax ñuy joxe loolu baaxul quoi li bokk bopp yi sax duñ jot ci ñoom loolay wax waaw Sénégal dañoo war di bilaay dañoo xanaa moom suba bébé Eva waroon na def lu baax mais bu xalaatee lii sax day découragé ko yàq la moom nee na fa wute moom nee na bàyyi wut nee na tey ji la gëmoon a def lu baax waaw dëgg la yàlla may na ko lu baax da ci jaamu yàlla ko yàlla mayaat ndam fii ak une semaine mu amaat ay millions joxe ba xam lu ci ni noonu soxna si wii ma damaa dégg borom benn xam-xam di wax lu baax mu ne Sénégal